nii rek la baaxe nii rek lay baaxe ci kanam nii rek la ma soon a baaxe wala ndokk bi mu baaxee nii tey jii alhamdulilah rabbil alamin sant rek sant sëriñ bi rek waaw ba nu sante suñu borom mi nu boole sëriñ bi sant sëriñ bi rek ci anam yu ci anam sant ko diggam ak boromam xam gim xam màggaayam jaamu ko ci xam gi xam tedd ngay sang bi teel ko ca ñu gën koo sant ci jëmmi boppam ji ci jëmmi boppam ji ci njàmbaaru boppam gi buñ dajale woon njàmbaar yépp dana njàmbaaram gi dana suuxal njàmbaar kenn mënu ko meral sëñ bi rek ay jàmbaar te dara jaam yi looloo ci gën a néew doon jàmbaar moo ci gën a néew man jàmbaar yépp moo gën a néew moo gën a néew kon alhamdulilahi rabbil alamin lii de kaara ngi lii waxuma Sénégal mën naa daj aalam bi yëpp mën naa daj aalam bi yëpp suñu borom moom lépp moom lépp te gàttandu na ko waajal na ko gunge na ko ci biir guuróog sunu borom gi waaw nañ tuwaay neexul la message waaye ndokk bi amee tawfeex ji rek tawfeex rek koy maye lii fa tabarakallah lii njàqare war naa jeex fii ci gox bii liggéey bii ak jataay bii Abdoulaye yàqu gi yaatu na lool waaye waxuma sax dara ci jiitoog waaye liggéey bii bu teew bii ngeen def nii rek ak jataay bii defar na lépp alhamdulilah jërë ngeen jëf mën ngeen a sant dëgg la tawfeex rek la waaye mën ngeen a sant tawfeex jooju ngeen am te xam ne am ngeen ko te jëfe ko tawfeex ji mooy bëgg sëriñ bi rek
mu gënal nu lépp gënal nu suñu bopp gënal nu lépp nan sant bu baax rek sant dong la war a def sant dong la war a def jërë ngeen jëf sama soppe bi nag sama ñaari soppe yii Cheikh Hamza Cheikh Moustapha defal ngeen sëñ bi bëggam de waaye na ngeen nu ko waral nag ñun ñëpp nañ bëgg sëriñ bi sax dàkk ci bëgg sëriñ bi bëggal ko nag liggéeyam bu réy bii xasaar yi moom mooy sëñ bi kon alhamdulilahi rabbil alamin bin amee ñoo xam ne mën nañoo jeexal seen lépp nekk ci xasaayid yi waaw ndokk bin amee suñ dund gii ñu bokk ko nii di dund ndokk bin amee ñoo xam ne ñi ngi nekkal ci xasaayid yi jaaxal ci seen lépp ah loolu rek doy na nu xel mu dal kon nan daal suñ xel bu baax gannaaw bu nu santee te góorgóorlu rek nag fas yéene jeexal suñu lépp ci sëriñ bi mën nu ko sant mën nu ko fay waaye nan góorgóorlu suñu kem kàttan rek jox ko suñu lépp sax ci dàkk nag sama ñaari soppi yii yàlla mi dara tawut day dafa ko dindi yàlla leen roofu tëbb ak wér sàmm gën leen a sàmm gën leen fee bàyyi ñu am kàttan di gën a nekk di gën a mën a nekk ci liggéey bi di ko gën a mën a taxaw nii ñu koy taxawoo mën naa defar lépp mën na ko yemee foofu rek nan dellu rek ci gën a def suñu yitte